salaamaaleykum yéen a ngi ak Saloum seen émission fee mu fi ak feneen cappuccino bu gaaw am na ñaari kuddu café ñetti kuddu suukar ñeenti kuddu ndox ñu daal di ñëw bati voilà mélange bi ma leen présenté tey dangeen koy defar ba mu yegg ngeen def ko ci seen bocal bu civilisé dugal ci seen frigo ça vous fera gagner beaucoup de temps su monsieur bëggee naan cappuccino bu gaaw soit bu tàng wala bu sedd mooy xool wala yéen tam ngeen am envie voilà c'est rapide voilà gis nga bu ko mu ñëw batee ba mu weex lu ñuy def mooy raclette boor yi gis nga ko daal di batiwaat tuuti voilà gis nga ko bu ko defee suñ ko batee bu mu fuur ba weex tàll lu ñuy def tout simplement mooy ñëw jël suñu cacao laal ci ñaari kudd yu fees dell duñ ca yem de ñu jël suñu meew laal ci ñetti kudd voilà daal di bati soo xawee dëgër tuuti dañ si def benn kudd ndox rek voilà bu ko defee mu daal di faciliter li ngay bati nga bati ko ba mu homogène su homogène suñu mélange pare na ñi ñëw essayer bu tàng bi xëy laal ñaari kudd wala boo ci laal ñaari kudd sotti meew bu tàng jir yëngal sa cappuccino bu tàng pare na nga teg de côté jëlal ma loolu bu ko defee ñu ñëw essayer bu sedd bi amoon naa foofu caramel ma seeyal ko daal di koy diw ci kaas bi tout autour ñëw daal di laal ñaari kudd wala daal di ciy def meew mais cette fois-ci bu sedd daal di yëngal ba mu homogène ma daal di yokk meew daal di jël nag ay glaçons sotti ko ci ay glaçons daal di yëngal ba mu sedd ma daal di cay laal som chantilly ca kaw jëlal nga naan lu neex a neex bu leen fàtte abonné aimer partager merci d'avoir suivi